Buonasera a tutti, eccoci qua di nuovo ragazzi per la lezione, come sempre, come al solito. Questo credo che sia il sesto lezione. Allora, oggi impariamo, cosa impariamo oggi ragazzi? Oggi impariamo i verbi regolari. Xam ngeen lan mooy verbe régulari mooy verbe yi nga xam ni dañoo am seen règle bopp boo xam ne du changer parce que dafa am verbe yoo xam ni amul règlement. Mais d'abord peut-être am na ñoo xam ne xamuñu exactement lan mooy verbe mooy ci biiri wax li nga xam ni yaa ngi koy jëf. Man maa ngi dem école, dem gi ngay dem loolu moo nekk verbe, baatu dem bi mën nañ ko conjuguer maanaam indil ko temps. Demoon naa nga xam ne lu weesu la, dinaa dem loo xam ne ñëwagul, maa ngi dem nga xam ne yaa ngi ci nekk muy lu teew. tey loolu la ñuy jàng nan lañ koy waxe ci italien ndax jëf jooy def dafa am lu passé, am luy ñëw, am lu teew, am loo xam ne ak condition la, sur des conditions et cetera yooyu yëpp da ci am. loolu la ñuy ñëw tey tàmbalee ko nag ci verbe yi nga xam ne moo gën a simple muy verbe régulier yi nga xam ne dañoo am seen règlement noo xam ni noonu nga koy conjuguer pour indi temps bi. temps bi ñu ci indi tey nag mooy jëf ji nga xam ni dafa teew nga war ko def tey, comme par exemple il presente indicativo. Il presente indicativo, che è questo qua, il presente indicativo. I verbi regolari, quindi in presente indicativo la ñuy jàng tey. Verbe bi ma leen ci jëkk a jox exemple mooy parlare. Mais avant ñu jàng parlare ma leen xamal ni verbe italien yi ñetti catégorie la. Verbe yi nga xam ni dafa mujje are comme parlare, cantare, danzare, eccetera bari nan yooyu yëpp yooyu yi nga xam ni dafa mujje are mooy prima conjugazione lañ koy wax, maanaam premier conjugaison bi. yi ci topp mooy seconda conjugazione. Seconda conjugazione bi mooy verbe yi nga xam ni dafa mujje ere comme scrivere, perdere eccetera ak yeneen yu mel noonu. yooyu nga xam ne dafa mujj ere ca mujj ga yooyu moo nekk seconda conjugazione. Terza conjugazione mooy verbe yi nga xam ni dafa mujje ire come finire, dormire ak yeneen yoo xam ne moom tam dana mujj ire. yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allah. donc ñetti façon verbe yooyu ñoo am ci italien muy ñetti catégorie yooyu, benn bu nekk nag ak ni ñuy indee temps ak ni ñu koy conjuguer bokkul ak moroomam. mais bi ci gën a simple nag mooy xam ni dafa régolare, ci la ñuy ñëw tey. kon nañu njëkk a tàmbalee ci verbe regolare yi presente indicativo, jëf ji nga xam ne moo teew bu leen ko fàtte. kon nañ ko essayer ci il verbo parlare ragazzi. Verbo parlare. Il verbo parlare si coniuga così. Nii lañ koy coniugare ci presente indicativo bu dee jëf ju teew, comme man maa ngi wax io parlo. Io parlo moo nekk jëf ju teew ji, man maa ngi wax parce que dama nekk fi mu nii di wax io parlo. Allora tu parli ragazzi, tu parli. Lui wala lei, lui, scusate, tu parli. Allora lui wala boog lei, kum ci mën a doon ci ñoom ñaar, parla. Lui lei parla. Allora lui lei parla, kum ci mën a doon muy troisième personne bi. Noi da leen xool fii, noi parliamo. Invece voi comme pronomi personali yi ma leen jàngaloon nga xam ne mooy toujours mooy remplacer nit ki, voi comme yéen, parlate. Allora loro ñoom ñi nga xam ne nekkuñu fi, loro moo xam góor leen wala jigéen wala essi wala esse comme ni ma leen ko waxee, loro parlano. Ok ragazzi, bu dee comme verbe parlare, verbe yi nga xam ne moo mujj aare nii lañ koy defee. Présent bu fekkee dafa nekk lu teew looy wax, loo xam ni maanaam tay la wala lu teew la yaa ngi ci actuellement nii di ko def, loolu mooy nekk presente indicativo, moo nekk nii. Io parlo, tu parli, lui wala lei parla, noi parliamo, voi parlate, loro parlano. Ragazzi lii moo nekk il presente indicativo, jëf ju teew ji, temps bu teew bi. léegi nag dañuy dem ci deuxième conjugazione bi. bu dee deuxième conjugazione bi, attends ñu pause vidéo bi tuuti. Allora seconda conjugazione bi ragazzi mooy verbe yi nga xam ni moo mujjee ere. exemple bi ma leen di jox
come verbo iscrivere. Il verbo iscrivere. Scrivere si scrive così, scrivere. Il verbo iscrivere. Conjugazione boobu laa leen ci jox muy verbe iscrivere moom itam ba léegi présent ci tempo presente, temps bi nga xam ni dafa teew ba tey moom noonu. Io scrivo. Io scrivo. Tu yow scrivi. Così. Lui wala ba tey bu dee lei, lui wala lei comme ci mën a doon, lui lei scrive. Lui lei comme ci mën a doon ñoom ñi fi nekkul moo xam góor la wala jigéen, scrive. Noi scriviamo. Noi scriviamo. Voi scrivete. Oh no, aspetta un attimino. Voi alla linea scrivete. Così. Scrivete. Però voi. Voi scrivete. Muy bene. Loro ñoom ñi fi nekkul moo xam góor la wala jigéen la, scrivono. Vedete qua? Scrivono. Loro scrivono. Ragazzi, funziona così. Nañ ko ngandal tuut ngeen mën ko gis. Allora, comme ça. Voilà, così è più chiaro, mu gën a leer. Seconda coniugazione bi moo nekk nii, il verbo iscrivere. Io scrivo. Tu scrivi. Lui lei scrive. Noi scriviamo. Voi scrivete. Loro scrivono. Mooy man maa ngi bind, yow yaa ngi bind, moom mi ngi bind, ñun ñi ngi bind, yéen a ngi bind, ñoom ñi fi nekkul ñi ngi bind. Allora, terza coniugazione bi mooy verbe yi nga xam ni dafa mujje ire, comme par exemple dormire. Ba tey la même chose, prima persona singolare bi ci pronomi personali. Io dormo. Io dormo, ragazzi. Tu yow dormi. Lui wala lei bu mu ci mën a doon, lui lei così, dorma. Lui lei dorma. Noi dormiamo. Voi ragazzi dormite. Voi yéen ragazzi dormite. Loro ñoom ñi fi nekkul dormono. Dormono. Attento. Dormite. Voi dormite. Loro dormono, ragazzi. Allora è così, vedete un attimo così più grande, con ko ni mu gën a ngand. Terza coniugazione bi mooy verbe yi mujjee ire. Io dormo. Tu dormi. Lui lei dormo. Noi dormiamo. Voi dormite. Loro dormono. Mooy man maa ngi nelaw, yow yaa ngi nelaw, moom mi ngi nelaw, ñun ñi ngi nelaw, yéen a ngi nelaw, ñoom ñi ngi nelaw. boo leen ci seetloo tuuti ci verbe bu ci nekk bu mën a doon, muy parlare bi, muy scrivere bi, muy dormire bi, bu mu ci mën a doon li nu mujje ñooyan. Bu dee io baat bi o la mujje, dormo o. ba mu dee parlare parlo o. bu dee tu dormi i, parlare i. bu dee dorma lui wala lei a la mujje. bu dee noi dormiamo o lay mujje. bu dee voi dormite e lay mujje. ca parlare la même chose. bu dee loro dormono o lay mujje. loolu moo nekk désinenza yi nga xam ni moom lay mujje bu dee presente indicativo. ma jox leen ci nag léegi benn exemple bu ndaw boo xam ni dana leen dimbali ci verbe bu ngeen mën a gis mu mujje are
wala ere wala ire bu nekkee verbe regolare da ngeen ko mën a conjugare ci presente indicativo jëf ju teew. Allora, verbi regolari, i verbi regolari moo xam parlare la, prima coniugazione wala scrivere bi nga xam ne moo mujj ere, seconda coniugazione wala dormire, terza coniugazione bi nga xam ni moo mujj mooy jaune bi ci suuf. boo leen ko xoolee benn bu ci nekk dama ci def rëdd bu ndaw ci suuf moom lañ sottolineare, moom la ñuy wax sottolineare maanaam souligner. are, ere, ire loolu la ñuy wax desinenza yi li mu mujje. boo gisee nag verbe bi boo dindee are bi parle, are boo ko dindee gis nga li muy def parle, loolu muy des noonu ci ngay def desinenza yi nga xam ni mooy nekk presidente indicative yi. comme io parlo da ngay dindi are bi def fa o mu nekk io parlo. boo dindee are bi def fa i mu nekk tu parli. bu dee ci verbe scrivere bi tam la même chose, boo dindee desinenza ere bi boo ko dindee mu def scrive nga def io scrivo. ci ginnaaw v bi boo ci defee o bi day nekk io scrivo. tu scrivi da ngay dindi ere bi def i bu dee tu. noonu lay continuer. Lui, lei scrive, noi scriviamo, voi scrivete, eccetera eccetera. Loro scrivono. bu dee dormire bi aussi la même chose noonu lay demee da ngay dindi ire bi mooy desinenza bi yi mu mujje nga xam ne mooy terza coniugazione moom nga koy xàmmee. dormo lay indi io dormo ci gannaaw m bi o ngay def tu dormi, lui dorma, noi dormiamo, voi dormite, loro dormono. noonu lay fonctionnare pour ngeen mën a conjuguer bépp verbe irrégulier bu ngeen mën a gis ngeen mën ko conjuguer moo xam dafa mujje are wala mujje ere wala mujje ire lu mu ci mën a doon rek da ngeen ko mën a conjuguer. donc leçon bi mi ngi noonu. grammaire nag dafa xaw a compliqué tuuti xam naa fan yi sax dana def yeneen leçon yoo xam ne ay expression lay doon ay wax lay doon pour ngeen mën a am seen temps aussi gën a suivre grammaire bi. mais bu ngeen ci comprendre rek dee leen ko bind ci suufu commentaire yi ci YouTube dinaa leen ko leeral tontu leen ko bindal leen ko foofu amul benn problème. man je suis là pour vous, disponible naa pour vous, dinaa leen ci jàppale bu baax a baax. kon gars yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. lu ci leerul rek maa leen ko ñaan di jéggulu ci leçon bale weesu woon son bi dafa xawoon xumb ñu bari dégguñu ko maa ngi ci jéggulu mais gars yi ni ñu réagiré neex na ma parce que expliqué nañ ma wax nañ ma ko ma xam défaut bi foofu bu sooy la dootu am. merci beaucoup, au revoir.